asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bii di noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam leçon tey bi nag mooy umratul xadaa yi xam nga yonent bi alayhi salaam bi njëkkee dem Makka di umra te yéefari nanguwuñu suñu benn pacte pour déwén ñu ñëw fay ci déwén si nag ba ñuy fay nag den di fay seen umra boobee bismillahi rahmaani rahim umratul xadaa lamma xaale ba nga xamee ni ñëw na alxawlu atum lëmu ci déwén si maanaam ala umratul hudaybiya ci umra bañ doon def ci hudaybiya te mujjul antu ba ca déwén sa xaraja daal di génn moom sallallahu alayhi wa sallam bi man sudda maahu ànd ak ñi nga xam dañ leen a baare woon ak moom daaw fii haa ci umra ba li yaqdiya ca Hudaybiya lañ leen baare woon mu dem nag li yaqdiya pour mu fay nag umratahu umraam wastaxlafa mu daal di dénk alal madina ku ñu wax Aba Zarrin al-Ghifariya wa saaxa mu daal di jiital maahu ànd ak moom al hadiya yi ñu war a rend ci Makka yi ñu war a loj sittiina badanatan juróom benn fukki giléem yu mag wa axraja daal di génn maahu ànd ak moom mu daal di génn as-silaah ay ngànnaay xasar ngir moytandi ko rek min xadri Quraysin wor leen trahir leen wa kaana nekkoon na maahu ànd ak moom mi atu farasin téeméer fas alayha dégg nga ne ki doon garde fas yi mooy Muhammad ibnu Maslamata wa ala silah ngànnaay ki mu ko dénkoon mu zeere ko mooy ko ñu wax Basir ibnu Saadin wa ahrama mu daal di armal moom alayhi salaam mi nga armale min baabil masjid al madani yi ci jàkki madinatul munawwar wala ma intaha ba mu àggee ila zul hulayfa nag ci zul hulayfa xaddama mu jiital alxayla fas yi amaamahu ci kanamam fi xiila waaw sahaaba yi ne ko yaa rasulullahi yow xamalta yore nga silaha ngànnaay de waxat sarato te waa Makka dañoo sartonte woon an laa taxmiluhu ne bul yore ngànnaay boo dee ñëw de fa qaala daal di wax sallallahu alayhi wa sallam laa nadxulu du ñu dugg alxarama orom yi bii ak ngànnaay yi walakin yakun day nekk qariban min naa de lu ñu jege fi in haajinaa bu ñuy yëngalee rek bu ñu attaqué haajin de dara la ñu attaqué rek fa zinaa ñu gaaw rek la ko daal di jël ngànnaay yi falamma kaana ba nga xamee ne toll na ci pala dégg nga nekk na moom yonent bi alayhi salaam yamurru di romb nag fu ñuy wax Zahraan qaabalahu daa nga daal di dajeeg moom nafarun benn kuréel min Quraysh ci waa Quraysh fa fasi'u ñoom nag ñu am tiitaange min haadihi al-idda ci ngànnaay yi yonent bi alayhi salaam yor wa asarru ñu daal di gaaw ila qawmihim dellu seen nit ci Makka fa axbarahum ñu xamal ne leen Muhammad mi ngi ñëw di umra waaye dañu yor ay ngànnaay fa jaahu daal dikk ci moom fatiyaani ñaar xale yu góor waa Makka ñoo leen yebal de minhum ci ñoom wa qaala ñu ne ko wallahi ñi ngi giñ ci yàlla yaa Muhammad maa urfa yo xame wuñ la woon bil qadri wor saxiiran moo xam wor bu ndaw la wala kabir wala bu mag wa innaa naka ñu lam nuhdis amul dara lu bees hadasan beneen bees bu ñu changé lañ waxante woon ba léegi ci la ñu nekk dinañu la bàyyi nga umra ñu génn Makka bàyyi la ak dëkk bi nga umra delluwaat ci jàmm ñun xeexuñ waruñu ok fa qaala mu ne leen innaa nag ñun laa nadxulu duñ dugg alxarama orom bi bisilaahi di yore ngànnaay de aywa wala maa xaana ba nga xamee ne jot na nag waxtu du xooli waxtu dugg makkate xaraja daal di génn ahluha wa makk yëpp kaarihin parce que ñoom bëgguñu ru'yatal muslimin gis jullit yi yetoo foon ñuy wër bil bayti kaaba gi ak ñoo soxor xool yéefar ñu dañuy geddi génn màkk bëgguñoo gis jullit yi ñuy wër kaaba gi waaye sañuñ ko bañ parce que ñoo ko si ñëwoon daaw fa daxal moom mu daal di dugg nag moom alayhi salaam wa ashaabu ak sahabaam ñu dugg Makka mu tawax seen ñi nga ràngoo suyufam seeni jaasi kooku moom kenn terewu ko min saniyati kada côté bu ñu wax saniyatu kada lañ duggee Makka wa amaamahoo nekk ci kanamam Abdullahi ibnu Rawahata yaqulu ma ngay wax naan laa ilaha illa allahu wahdahu amul kenn ku ñu war a jàmm ko dul yàlla moom kese sadaxa dëggal na moom yàlla wa'dahu dëhëlam ba wa ba ne nga wa nasara mu dimbale abduhu jaamam bi wa a'azza mu protège jëndahoo soldaaram yi lëlëm bi wa hës mu daal di gañe al ahzab dégg nga kuréelu yëfër yi wahdahu moom kese loolu la doon dégg nga sabal wa taafu mu daal di wër moom alayhi salaam bil bayti kaaba ga wa huwa ala rahilati boobu mi ngi war ci kaw gileemam ga
dégg nga wastalama mu daal di foon alhajar al aswad dégg nga bi mihjanihi kaan bi mu yoroon moom la laal ci xeer bi daal la koy foon wa amara mu dëggal ashaaba ay sahabaam an yusro ne leen nañ daw nañ gaawantu salasata aswaatin ñetti tuur njëkki nañ ko daw izhaar ngir feeñalal xuwati doole am nañ kattan ni la anal musrikiin parce que yéefar yi xaaloo dañoo waxoon saytafu dana wër al yawma kaaba gi dana wër al yawma tey bil kaabati kaaba gi xawmun gaa yoo xam ne nahakadhum da leen a yooyal ñi ngi jeex takk xumma yasriba feebar madina sibur ba xew madina moo leen yooyal dégg nga amatuñ kattan ñoom ñëpp dégg nga dañuy dégg nga amatuñ kattan seetal lii rek yéen tamit ne leen daw leen yoon njëkk yi ñu xam ne am ngeen kattan fa qaala daal di wax sallallahu alayhi wa sallam rahima yàlla na yërëm allahu yàlla imran waajoo xam ne araahum gis naa leen imran képp koo xam ne araahum gaa yi nga xam ne gis naa leen dégg nga fii nafsihi nekk seen jëmu quwwatan doole ak cawarte wadda tabaa mu lëkkaayo moom alayhi salaam bir daahi lambaayam ba wa kasa mu daal di muure adu doxul yum naa mbaggu nday jooram përëgu nday jooram sënal futuwata comme ndaw parce que ñuy armal noonu la ñuy def wa faale mu daal di def mislahu comme noonu almusliman julit yëpp waxat atama matal na almusliman julit yi tawaafum seen wër bil bayti kaaba ga ami nee na ñu am sécurité mu xaliqi na ñu wat ruusam seeni bopp wa mu qassiri na ñenn ñu wàññi kama raakum ni mu ko génte woon moom alayhi salaam fi manaamihi ci ay nelawam léegi nag biñ defee umra ba pare am na dégg lan ma fa amaat mooy zawaaji maymuna yonent bi alayhi salaam daal takk maymuna takk ko soxna wata zawaja daal di takk moom alayhi salaam wa fekk bi màkk ma nga màkka de maymuna mooy kan bintal xaaris alhilaliya mooy kan zawja amihi moo doon soxna bàyyi taxam hamzata ibn abdul muttalib nga xam ne sahiidi uhud dañ ko rayoon ca uhud wa xaalita abdullahi ibn abbas ba par moom mi nekkoon na xaalitu abdullahi ibn abbas tantam la woon wa hiya moom soxna soosu di maymuna axiru nisaihi mooy darñeel moo mujj ci ay soxnaam ziwaajan ñim dencoon kooku moom la mujj a takk walam yadxul nag biha jotu la xarf ak moom illa baadal xuruji lu dul ginnaaw bañ génnee min màkkate màkka xay sukaana bañu ba nga xam ne toll na bi sarifa dëkk bu ñuy wax sarifa wala ma xaraja ba nga xam ne génn na moom alayhi salaam amar mu daal di jox ndégal aliseni ñi nga xam ne kaana nekkoon na tarakum dana na bàyyi woon li xiraasatal xayli pour ñu garder fas yi bi zahabi ne leen nañ dem li yetu fa pour ñu wër ñoom itam faaru ñu daal di dem wër suma raja topp daal di ñibbi nag moom alayhi salaam ilal madinati madina farihan mi ngi kontaan masroran mu bég waaw kontaan na bég na bi ma xabaahu ci lan ngir le ko yàlla may xabaahu may na ko allahu yàlla men tasdiq royaahu dëggal géwantam ga aywa daaw di bañ demee wëruñ moo tax Abubakar bañ ko laajee ne ko ñooñu yonent bi alayhi salaam moo géntoon ni danañu wër kaaba gi te ñu ngi nii wàññi ñu Abubakar est-ce que yàlla ren la wax ndeke yee du ren ndeke déwén la lu jot yomb ba déwén ba jotee dem nañ ñu def umra ñoom ñëpp daal di ñibbisi ci Madina ci jàmm ak salaam ok sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah